Alors, bonjour mes reines, Bayane ça va? Bien, merci. Tay nak mom dañu ñëw mom ci lo xamantene ni. Wala xamna ne dañ leen soxal fu mu nekk ni ak magalu Touba bi. Muy ceebu yàpp nak. Voilà, gis nga yàpp nak bi ñu am ni. Donc pour togg ceebu yàpp nak. Da ngay soxla yàpp. C'est-à-dire boo jëndee 1 kilo yàpp nak, 1 kilo yàpp ceeb nga koy sóoree. Vous donnez plus que vous saurez. Donc vous faites que vous menez que nous on a plus ou moins 15 kilos à peu. L'ignore d'être moins de nous saurez les 15 kilos de chèvre moins que saur. Vous y a pas de mom. N'a donné comme chèvre régulièrement. Voilà. Donc on a besoin de mourir le monde de nous op. La fille nous y a mis sur nous yet. Chèvre vous y a pas n'importe mom fait am yet. Chèvre vous y a petit peu pomme des faral de défi yet. Voilà. Donc nous y a mis yet ni. Am laurier, hein? Tout laaj buy dem ci russe bi en attendant ñuy défar nokos bi. Voilà. Day am kani bu féké wéxul torop mën nga ci def lo xamanteni ni dina doy pour russe bi. Day am soblé, donc russe bi. Voilà, mën nga ci def ñetti soblé yu mak bu la nexé wala nga def ñaar ak ay échalote dama am ay soble yu ndaw yu safi ma bolé ko mom donc voilà do cos général bi voilà li ni ma len won ni mom moy jëm ci li nga xamné ni moy lepp luy reçu wu ceebu yapo nak voilà ñetti aliments yi ngay soxla pour l'instant ak Voilà, ils ont calculé que non, nous genre 1 kilo de chèvre bounek, 200 ml d'olive, 250 ml d'olive. Ça dépend de ce que nous avons. Voilà, donc l'eau moins pour d'olive. Voilà, donc. Bismillahirrahmanirrahim. Voilà, nous avons. Bismillah. D'olive. Voilà, donc dawlin bi lañuy def ni mom lañuy jëk def inshallah like dadé nak reçu suñu yap nak jël suñu temps ba mu doré yap bi nak mom c'est vraiment important que boko reçu wé nga bay ko mu ñor boko reçu wé nga bay ko mu ñor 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 bu ñorul nga doli su ndox ba kër ba mu ñor bu ko bayyi nak mu xam ci ki bi mais nga di ci doli ndox ba kër ba mu ñor da fay yombal ciap après togg bi parce que day tax après li ngay def du bareti quoi parce que bo bëggé xaar yap bi ñorul nga ñuluk après su xaa obligé bo ñulugé di doli wat tax doli wat ndox donc da ngay def le tout ba yap bi ñor comme ça légui da fay yombal yow sa liggéey après quoi da fay yombal lepp après voilà légui doolin bi lañuy xaar inshallah mu sens ñu def suñu yap voilà gis nga fu mu nekk ni dañuy ñew légui reçu yap bi bëgguñu doolin bi tang bu graw yoy mo ngi ne fu ne bismillah ma so sama kuddu ci naat bi xawna ndaw tuuti mais baax na voilà tëj ko nag bëgguma woon diwlin bi tàng trop parce que li may filmé moo tax mais bu lekkee yow la mën nga bàyyi mu gën a tàng tuuti tëj ko nag jël sa temps bàyyi ko mu ñor di ñor di ñor bu ñorul nga dolli si ndox voilà loolu mooy key point bi
ba paré dina fadjalé nit ki koy lek so motax ma def touti ginger gis nga kané bi tamit ma def ci touti def ci kané bu sew bi touti voilà gis nga fu mu nek ni li c'est optionnel yo bu féké do tok jumbo bu ci def li voilà mom mo nek ni tamit mo nek adja bi mom la def fi ni c'est carrément optionnel bu féké do ko tok c'est pas grave meun nga ko fi baña def li ni poivron la verte jaune ak rouge voilà mo nek ni voilà dañ ci jël couleur yi parce que poivron mom dafa sa voilà moy nonu ñu jël li nga xamné ni dafa am solo aussi si kébu jeun muy laurier mom moy lo xamanteni ni mënul togg mënul la ñak ci kébu yap nak lañuy togg je rappelle donc dañu soxlo pour nokos ko ba mu sap parce que yap nak bokku la yap xar li kaade bu sew la tamit buñu wowal donc dañuy jël rek ñew outil lu yam rek ça dépend de ki ngay toggal ak nu muy lekke def ci voilà gis nga li aromage la voilà dañ koy def tamit si ciéb bi voilà li sauce soja la pour yok doorel bi rek mais touti man na kay mox la yini partout ci lay def partout rek pobar nak dafa am solo aussi si ciébu yap parce que pobar mom moy tax vraiment goût bi nga bëgg ci ciéb bi mu mëna genn et tout voilà li dal gis nga bo taxawé setlu li ni ki bi la bopou poivron yi fa le goût bi gëna nek ma jël ko li persil chinois la dama ci def à la limite de numuy safé rek voilà parce que persil chinois li particularité moy dafa mëna yob goût da fay jël goût bi yépp donc nexna ci nem torop mais pour yenen plat yi dang koy yamalé rek donc li nga ci soxla rek ngay jël après li dess nga baye voilà soble yaangi ni li temps la temps mom tamit nexna ci ciébu yap torop motax ma def ko ci voilà donc ah xorom voilà donc du jumbo mokay safal mais façon togine bi xorom bi propriété bi tambalé bismillah lolu mokay safal voilà li gis ngeen ko ni mo nek ni li dal moy mom lañ faskiné nokos pour que mu dem ci ki dañuy jëk nokos def ci reçu bi après ñu défat benen nokos bo xamantene ni da fay dem carrément ci ñu koy wax té sax ci ñu loupé voilà donc grosso modo li moy doon suñu nokos alors je vous adore à tout de suite. Ok, gis nga fu mu nek ni yap bi ñor na ba paré ki na gis nga ñu jël nokos bi ñu wax sank bi ñu expliquer sank dafa lañ ko defé ñu def ci ni bismillah rrahman rrahim soble bi yépp wala def ci nokos bo mu saf parce que nokos bi mom moy moy tax mu ñor mu saf nak nokos mom bismillah rrahman rrahim bok defé rek mu commencé saf yap bi mom presque ñor la ay ko mu door ak yap bi buñu paré mu daalé ñu lu tax wala li do nga mo ci lepp am solo ñu nga ko né wala yapp bi presque ñor na wala li rek gis nga ni ay ngol ko aromage bi voilà aromage bi def ci tout rek bismillah rrahman rrahim ye yengal ko voilà nek ni mom ni ngi xeñ neex quoi odeur bi ci bopam mo dakati lepp nak ep na gis nga ni wala baye ko nak mu doore nak wala ñu ñu ci fa ñu ñu mu ba mu def ci nokos bi ak soble bi wala dañuy jël soble bi gis nga nokos bi ñu def baye tout desal tout rek
pour après. Voilà, da dessé def nokos bi nak. Xam nga soble bex nokos bi. Bay ko nak. Li nga bay ko nak mu ñor nak. Ñep na. Xet gi muy xet mo gëna ñew mo ñëk neex. Xet gi muy xéñ mo ñëk neex. Voilà, li dal lañuy def bay ko mu ñor. Après nak ñu sappalé nak ak suñuy aromage yi yenn yépp ñu soxla sa. Voilà, gis nga fu mu nek ni def na ba nokos bu doy mais gis nga fu mu nek nokos bi dess na ni. Voilà, ma denc ko parce que gouy dafa saf déjà. Dama koy denc xol ndax jarna ma doli ci après bu may sour wala genre yoy. Voilà, fu mu nek ni dal ouf gis nga couleur bi nu mel non la gis nga nokos bi biñ ko defare nu mel upp na. Biñ ko def mu neex. Ñu ko def mu neex def ci soble bi def ko ci ni gis nga fu mu nek ni ñu couleur bi ñu rafeté non la goob mel ubbele keur ki la def xéñ neex. Voilà, yeen ñi di dem magali am ngeen idée pour ciébu yap nak bu neex ciébu yap nak mën na neex. Voilà, yépp mën na neex li ci ëpp solo moy nga jaaré lako yoon rek bañ wañi épices yi. Voilà, du sa nokos bu saf bu neex bo xamanteni ni du saf torop ka ani ndax ñi di lek wara mëna souffrir. Voilà, gis nga jarul def café jarul def dara ludul jaaré la ko yoon rek mu gis nga mu doré ni. Voilà, wa mu ngi non nak ni lañuy bay touti ñu wañi gaz bi nak ba sour jot rek ñu tay da dé sour ëpp na fu mu nek ni dal danaka ciéb yapp bi paré na fu mu ni danaka paré na danaka paré na parce que bu nokos bi paré rek mom ciéb yapp bi paré na. Voilà, aussi simple que ça. Nokos bi ma len won non ngeen di def nokosé ko nonu ba mu neex bu yapp bi bu féké dafa ñor torop nga dindi ko ba soor jot nga délo wat ko ci bu féké ñoragul nga bayé ko ci. Voilà, bu reusé dal ba yapp bi di waji ñor ba nga xamné sentir nga ni mu ngi commencé ñor nga def ci nokos bi ba mu xamné ni nokos bi doré na nga ñuluk so ñuluk tout simple. Voilà, gis nga fu mu nek tay nañ suñu ciéb ba paré. Voilà, tay nañ ciéb yépp légui dañuy ñëw nak ñu daldi soor ñu def nañ suñu kaani. Voilà, gis nga ni légui nak soor rek lañu def sappali xol bu yi dess motali bu yow yi daldi soor nak gis nga mu nekké moom lépp épp ak ndax gis nga mu nekk bi ciéb bi ni wañi won nañ ci ñeex bi gis nga ni ma wañi gaz bi nak muy ñor nank gis nga muy ñor nank. Voilà, wañi won nañ ci ñeex bi bu féké dafa gis nga commencé na ñor déjà féké dafa ki rek mën nañ ko. Voilà, légui nak dañ ci def macédoine lañ ci def gis nga fu mu nek ni ëpp na doore na neex na gis nga ni fu nekk ni macédoine yi lañ ci def moy yeen gis ngeen sama kudd ci mar bi dafa dam ba yeen this is too much like every time like kudd ci na bi la mujjé jël li ëpp na waye nak bo leen bëggee dëgg dëgg ci bi neex na ñu koy da ngay jël foil yi nga def ko ci. Voilà, gis nga ni foil li lañ koy def li lañ ci man mëna am lu ëpp ñetti foil. Oh mes chéri, je suis fatiguée. Ciéb bi paré na gis nga ni noy nip yap ba ngi ni ñor xom. Voilà, li lañ ci bëggoon à la prochaine pour yenen fem ëpp na. Voilà, gis nga ni li nak mujjé di tubé sama kuddu ci noir dafa dama. Voilà, abonnez-vous. Gis nga ni ciéb bi neex gi mu neex dafa sax ëpp daayo di dem lii moo ngi noonu donc à la prochaine pour yeneen fem. Abonnez vous nak bu leen bëggee yu neex yi ëpp na. Je vous adore mes reines, restez heureuses, c'est important pour moi. Bisous, je vous aime, bye.